كما برهما برهما mbokk yi ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu dars bi nga xamante ne mooy seyrul qalb tey nag ñu fas yéene def suñu juróom benneelu fukk ak ñeenteelu tomb abal faydu tijaani mawlana cheikh al islam mu ne wa anta wahabta albiida wassuuda fantaxaa ilayka xadimun raama minka manaala. You gave to the whites and blacks, so turn to you, this servant, in search of blessings. Vous avez donné aux blancs et aux noirs, ainsi s'est tourné vers vous le serviteur à la recherche de bénédictions. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne wa anta te yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wahabta may nga albiida nit ñu weex ñi wassuuda ak nit ñu ñuul ñi fantaxa mu daa di jublu ilayka jëm ci yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadimun bëkk néeg xadimun liggéeykat raama boo xamante ne sàkku na min ka tukkee ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënaa laa am. mbokk yi abal faydu tijaani barham ibnu abdullah mu ne yow yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow kat yow yaa may nit ñu ñuul ñi moo xam arabi la moo xam nasaraan si la lu mu mënti doon rek te muy nit ku weex yow yaa ko may ay xéewal waaye itam yow yaa may nit ñu ñuul ñi kan ca gën a ràññee nag moo nekkoon Bilaal mi nga xamante ne moo doon noddu jamono yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nag ak mboolem africain yëpp yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yow yaa leen may loolu nag tax sa liggéeykat te muy man mii di Mawlana Cheikh al Islam ma daa di jëm ci yow ma daa di jublu yow ngir nga jox ma ay am ngir nga jox ma ay may ndaxte lépp mi ngi ci sa loxo. Baay wax ñu ne yàlla wax na ci Alxuraan ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. waaye bu ne yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxal mbindeef yi waxal nit ñi ne bu fekkee ni dañoo bëgg yàlla nañ la topp yow yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek man yàlla dinaa leen bëgg waaye du ma yem ci bëgg leen dinaa leen jéggal itam seeni baakaar ndaxte man yàlla man kat maay jéggalaa koon waaye itam maa yërëmaa koon. kon mbokk yi nañu xam ne lépp lu ñu soxla rek mi ngi ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñun nag taalibi Mawlana Cheikh al Islam xam nañ ni ba ko bàyyi ñaanee yenent bi may na ko loolu moo tax ñun lépp lu ñu soxla ci buntu Mawlana Cheikh al Islam lañ koy amee. di leen sant di leen gërëm wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf.